kilifa gi ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di siyaar. Cheikh la. Cheikh lan nga ci ñaaña mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo. waaw ñaaña day sama soxna la woon. d'accord gannaaw ba ñu la ko jaaree di la ma saw waaye aussi di bokk ak yow tiis bi nga xam ne moo dal ci sa kaw ñaanal la yàlla may la xolu muñ aussi yan seede rek nga ñu mën a jox tey ci jëmm ji nga xam ne moom moo fi jóge. moom wax dëgg yàlla nit ku baax la woon. sëy na nag sëy bu mucc ayib ba yàlla def mu nekk ci Babacar mais teewul dara yàquwul ñaaña mun naa ne moom xippee na àjjana bu pare parce que nit ku baax la nit ku fonk ay fameem nit ku bëgg mbokk nit koo xamante ne deful dara muy dara loo ko woo day ñëw waaw di ko ñaanal rek yàlla na ko yàlla xaare àjjana. ginnaaw bi ngeen tàqali ko ndax jotoon ngeen am ay bant yaak ñaaña. waaw moo jur sama taawu jigéen mais maa moom ci feebaram bii rek dañ doon déggante ñuy déggante bu ma ko woowee na ko ñaaña mbaa yaa ngi tane munum waaw maa ngi tane Seex ñaanal ma rek waaw mais mu nekk jigéen ju baax nag jëkkëram tamit yor na ko yor bu baax Babacar di ko ñaanal na xolu muñ parce que muñ bi rek moo ci am solo waaw presque ma xool depuis samedi waaw samedi bee passé lañu dégg déggante ma non li ma gën a marqué mooy maanaam dama am naqar boo xamante ne mënuma cee kii bu baax xóot bu baax parce que dafa nekk nit koo xamante ne dafa baaxoon quoi waaw nekkoon nit ku baax a baax koo xamante ne man bu ñaan di am rek seen mag laay ñaanal muy léegi waaw kooku yàlla na ko yàlla yërëm ñaaña bi yàlla na ko yàlla yërëm ñaaña ndéygéey rek laay ñaan. lu tax ngay insister ci ndéygéey. waaw parce que dama xam ne ndéygéey jàmbaar la te gaynde la ku dem ba mu ñëw yor mbooloo famille di leen jox ñuy lekk di leen jox ñuy naan kooku gaynde la dañ ko war a ñaanal moom ñaanal ko gudd fan ak wér man kër gi duma ci benn fan duma ci ñaari fan dama faa yàgg mais ndéygéey jàmbaar la gaynde la kuy ñaan da nga war a ñaanal ndéygéey parce que nag moo tee ay rakam ba nii te ay doomu rakam ak yëpp kooku jàmbaar la waaw. ñaa nga yaak ñaaña sam ni ngeen di déggante ndax mën nañ xam kàddu yi nga xam ne da ngeen ko weccoo ci kàddu wér gu yaram wala ci sa kàddu doom jigéen ak yéen ñaar. waaw non dañ doon déggante mais bu ñuy déggante ci déggante mbaa yaa ngi tane mu ne ma waa Seex maa ngi tane bu baax ñaanal ma rek ma ne ko da ngay tane ak jàmm sa xol bu rafet moo lay may lépp bak Sëñ Tuubaa. mu bàyyi fi njaboot bu sew ndax taxawu bi day continuer ci diggante ak ndéygéey ak xale yi. incha allah xam ne ñoom la fi bàyyi. incha allah day continuer bu baax sax parce que xale yi boo leen bàyyee ñu nax saay di waaw ñun ñoom lañu am amuñu kenn waaw moo tax na ñun dañuy def te yàlla tax waaw mais ñi ñaan rek ndéygéey yal na ko yàlla defal jàmm ba mu mën a téye njaboot yeeg yëpp waaw ñun bu ñuy ñaanal ndéygéey rek lay ñaanal. borom këram tey yan kàddu la ñuy jox. waaw borom këram moom kooku moom dama koy ñaanal gudd fan ak wér parce que jàmbaar la parce que ku mën a téye nit ku feebar doo tëdd doo taxaw doo def dara nga nekk ci moom di nekk ci moom ba mu génnee ci sa loxo donc kooku jàmbaar la kooku lu kenn mënu ko wax leen lu dul ñaanal ko Babacar yal na ko yàlla defal jàmm ba njaboot yi mu fi bàyyi yàlla defal ko ko téyeloo ko ba nga xamante ne yàlla na njaboot yi dem ba mu màgg ba teral ko moom waaw loolu la ñuy ñaan waaw jërëjëf. yéen gannaaw nag ba ñu yëgee information bi léegi ni génnu àdduna sëwru ndéygéey mi ñaaña dañu taxawal koo xamante ni kenn la ci ndéygéey xaritam la doomu ndayam la muy Mbaye Kouthia Mbaye nuyu naa la di la mastaw. waaw sénégalais yi ñëpp ñu ngi koy ñaanal di wax ndéygéey na sigil digaale waaw
na sigi na sarax si yàlla na sarax si yàgg si loxoom parce que xam nañ ni Ndeye Gueye mooy taaw nekkul taaw sax mais moo doon taaw moo doon caat parce que lépp vraiment mooy si doon seen yaay moo doon seen papa tey nag su amee lii naqar bu rëy la. ñu gis relation bi nga am ak Ndeye Gueye nan nga yëgee desi sëram bi. man maa ngi doon concentré wu sax si affaire RFM bi parce que ku nekk xam nañu ne Birane xam nga ak Youssou ñooñu doon sama premier directeur ñoo xamante ne ñoo ma njëkk a fay contrat si Sénégal maanaam suñu amee déception rek dafay naqari maa ngi doon foofu maa ngi doon taxaw ak seen naqar bi foofu moo tax dese bi ma yéex koo yëg dañ maa woo sax ne ma sa xarit dafa am dese Ndeye Gueye si laa daggee loolu yëpp ñëw parce que Ndeye Gueye ku baax la woon bi ñu ñëwee suba la tabax si damaa ñëw fii di waxtaan ak Ndeye Gueye toog ak famille bi yëpp ñaaña taxaw ne ma Mbaye yow laa koy seedeel mu ne ma gis nga Ndeye Gueye bii deseet lu ma dara def na lépp wàccoo na ak man moo ma ko wax moo ma ne Mbaye Ndeye Gueye wàccoo na ak man su ma fi nekkee ak su ma fi nekkul wàccoo na ak man toppatoo ma ko dara parce que bi ma yëgee sama feebar ay contrat la amoon France xaw ma Europe di wër àdduna mu ne ma dafa yëg sama feebar tawat bàyyi lépp résilier contrat yëpp résilier contrat yëpp ñëw si man taxaw ma sama feebar sonn si man kon Ndeye Gueye wàccoo na ak ñaaña waaw Ndeye Gueye wàccoo na ak ñaaña pour sénégalais yi bàyyi loolu def na lépp bi ñaaña tëddee ba tey da ngeen gis ma Ndeye Gueye génn Sénégal génnul Sénégal di ko naqarlu ak man ñaaña moom ma ko wax mu ne ma ne ko ndax ma filmé nga wax ko mu ne man du sama ak li ma mel damaa jege di mun maa wax mais su ma mënoon wax naa wax tey laay doo ko wax li mu wax kon mention spéciale Ndeye Gueye def na li ko war waaw. ku ne xam ne ni yor malade dafa metti mu tëdd tëraay bi yàgg bi Ndeye Gueye nag bay ci waaram. diggante nag sëram. Ndeye Gueye mu ne ma Mbaye li ma dencoon sama compte damay bëgg a voyage sax duma am lu ma jëndee billet yoratuma sama compte yëpp laa di vidé ndax ñaaña sama benn compte amatul dërëm dencatuma dërëm sama terrain yi ma amoon jaay naa ko ndax ñaaña moom ko wax parce que defal nañ ma benn kañot boobu si ay ordonnance la yem ba gërëmaale na sax nit ki mel ne moom maam Ndiaye parce que moo ko taalaloon live ba moom ko wax mu ne ma jaay naa samay terrain yi ma amoon jaay naa sama bitik sama marchandise yi ma amoon moo tax bi gisoo bi tabax bi jeexee dafa jëndatul marchandise parce que li mu amoon bénéfice yëpp dafa wëlbatiku jëlalaat ko ay médecin wak yooyu moo tax jaayatul waaw mooy bëgg nag ngeen sénégalais yi ngeen gëstuwaat Ndeye Gueye parce que lu mu am bokk na koog njabootam ba lii dal ko si fi mu nekk nii ñaaña dem na nag mais wàccoon na ak Ndeye Gueye vraiment. lu metti dal ko da gis nañ yaayam mu génn àdduna. saa bu tuddee yaayam day jooy. tey jii sëram jóge fi. mu nekk lu metti loo xam ne Ndeye mu ngi koy dund. Ndeye loolu moo tax kuy wax dara si moom rek dangaa xamul ni mu yoree nit gis nga nit bëri na nit ñoo xamante ne du dawal oto du sol daal ay daal carax wàccee àddunaam maanaam dina am sax Ndeye Gueye dina am benn yére boo xamante ne day jar million wala 500000 da koy rus a sol di ko baagante fii rus na ko sol soo nekkoon Ndeye Gueye lan moo tax soloo lii mu ne mënumaa sol lii samay rakk di ma xool te amuñu ko samay mag di ma xool te amuñu ko rus naa kaa sol bref ko ma jaay ko bokk koog ñoom moo gën xam nga ni kuy wax loolu moo tax ma naw ko moo tax ma fonk ko musuma dem da ngeen maa mës a gis si ay dëj yi musuma dem si dëj duma dem si dëj ay at a ngi nii musuma taxaw si dëj mais Ndeye Gueye dafa ci tàng bi laa ñëw taxaw ko sénégalais yi bàyyi waa leen xel Ndeye Gueye nañ bàyyi xel Ndeye Gueye. yan kàddu seede nga mën a tey yëkkati si sëru Ndeye Gueye bi nga xamante ne moo fi jógee tax am nga yéen ñaar ay relation yu concret. ku bëggoon Ndeye Gueye la ku ko respecté woon la ku ko jox cëram la ku ko dëggal la ku koy kennal la parce que man taxaw naa chaque jour fii laa daal nekk si événement tabax yi chaque jour mu may gërëmal Mbaye dee ma gërëmal Ndeye Gueye loolu la ma doon Mbaye aw ma leen lu may wax dee may gërëmal Ndeye Gueye Ndeye Gueye léegi yàlla da ko sosoo am na ay magam yu fi nekk ñoom ñoo si des ak ay rakam yoo xamante ne ñoom la war a taxaw
fi mu nekk nii mission bi ngi nga xam ne ñaaña taxawu na ko dem na foofu nag fi mu nekk nii yàlla dina ko seede comme ça sénégalais yi dañuy gaaw fàtte Sénégal mooy loo xamante ne da ngay def dara ñu fàtte ko loo def ci loo def Sénégal day gaaw fàtte sénégalais mooy gaaw fàtte mais nañuy indiwaat li passé ñu teg ko waaw kay jërëjëf ñaaña biñu ne mais biñu ne suba la tabax si laa gëj gis mais yenn saa dama koy laaj ndéggee rek xam nga yaram bi neexul te man sa yaram su xawul neex dama lay rus di la xool ak di la ñëw seet mais dama fiy ñëw sax day nekk si biir mais duma kii damay nekk si kaw waaw jërëjëf Mbaye balaa ngay wax jërëjëf yan kàddu nga mën a tey dénk ndéegee ndax li ka dal métti na trop ak internet yi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan tey loo mën a dénk ndéegee waaw na muñ rek moo fi ne ak gëm yàlla na muñ rek xam ne moom sax mën na yeewu suba sax du jug waaw kuy gëm loolu rek moom jaru sax ngay kii ku gëm loolu yenn saa mën na moom tey su yeewoo sax du jug waaw foofu rek nga koy nattee na muñ rek waaw di gërëm nag jëkkër ji nga xam ne jëkkëram ji nga xam ne mi ngi ne di yor siis mooy jëkkër ñaaña taxawaay bu rafet aussi bi si jëkkëram def ak aussi jëkkëru ndéegee mi Papa Boy Diaw waaw ñoom ñëpp di kii dañ da ngay gëm kii da ngay ñoom ñëpp nañ gëm yàlla rek waaw parce que nañ gëm yàlla ñoom ñëpp teg ko si parce que ki fi jóge du ko bon ku baax la maandu da ngaa mës a gis ñaaña di def benn vidéo si internet bi muy circulé mosoo ko gis ku baax la. Ku baax la. Merci beaucoup Mbaye. Jërëjëf.